Apart from the fact that I'm head of Q Group, why I'm a resident of KMC. Gisna tali bum jere position as mayor be legi lum def e KMC. Akay tali ben sura lum la ñu ma jere ka bra office da KMC fobi. So mangé wax mangé ñaan bolo bi né su nekké né ñun contane nañ ci tali né ñepp jox ñu tajju ko. Da nga def ak lo xamne gisuma ñu bari def ko ci deka bi akoy tali ben sura akoy ya fe gajan me ya ngone ne ma ci bari sa bokko isa mu neewati ne ma je meew moone da nga tali nit ku jubla akoy tali mu mo ci li wala ci tali fonka na ligue am akoy tali be ya do ko ku may ni akoy ni la joxe appointment du fil akoy tali be nay la yebe la fay na ko fil te lol lañ ni ci li da akoy do fa lañ so do wala ñadi ka do ko ñun lol lañ soxla afrika tay akoy afrika bi ga tobal na do so do mo ci fa la so mo tax ñun dañ ko dey celebrer akoy wala na tali be do ko ko di ko ko di mu ya ali so amna lol is not because that ma jox business de akoy do gëni be ko mëna salvé ina bi ci zone ñu ñoté mari parce que man ma jël suma halis def ko ci li akoy do ya la ko rota ay gëni ko na man KMC fewuñ ma in advance dama jël over $2 million ma def ko ci